ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokku internetu info actubuzz ñu ànd ak ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw reprendre bi nga xamante ni def na ko fële ca Walfadjri chronique yi nga xamante ni mu ngi ko fay amal alxames bu jot rek ci bu tàkkusaan jotee tey nag mu wax ci lu ñeel kii di Ousmane Sonko ak it état bu Sénégal ginnaaw bi nga xamante ni dañ ko géeñ li nga xamante ni mooy organisation islamiste waaye kat moom kii di Cheikh Bara Ndiaye muy xam ne ni daal li ko gën a jaaxal mooy naka lañ mën a giñee kii di Ousmane Sonko organisation maanaam di yëngu ci organisation islamiste ba pare di wax ni plan B mooy Guy Marius Sagna mi nga xamante ni moom nekk na koo xamante ni daal mën nañ ni chrétien la moom Cheikh Bara Ndiaye di xam ne ni daal ñaari contradiction yooyu daal dafa nekk loo xamante ni lu ko jaaxal la te it lu ko yéem la kon ñu bàyyi leen ak kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye ñëwaat rek mooy ñu ngi naan waaw Sonko jàpp nañ ko dafa am lu am solo président Macky Sall dafa dem ca télé ba nee na waaw Ousmane Sonko ab mouvement islamiste la yor ma gisaat ñu ne waaw Guy Marius Sagna mooy seen plan B waaw fan ngeen mës a gis ci àdduna mouvement islamiste boo xam ne dañuy collaborer chrétien ba mën leen a jiite fan ngeen mës a gisit bu dee Ousmane Sonko groupe salafiste la yor comme ni ko Madiambal wax groupe salafiste boo xam ne ka ko dirigé kañ naan mën na koo dirigé ndax wàccuwaay bu mu fa am chrétien la chrétien question boobu laa leen di laaj. aywa kon mu nekk loo xamante ni ñoom ñoo ko déggandoo moom Cheikh Bara Ndiaye ni mu ko waxee ci diggante waa ñi nga xamante ni ñooy gouvernement bi ni nga xamante ni leen jàppe Ousmane Sonko ba pare di ko utal plan B boo xamante ni daal chrétien la ki nga xamante ni dañoo wax ni kat moom mouvement islamiste la yor moom Cheikh Bara Ndiaye nag mu teg ci benn yóbbante boo xamante ni kat moom lay yóbbante kii di Ousmane Sonko muy xam ne ni kat Ousmane Sonko moo ko waxal boppam ni ko kat ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ni yore sunu nguur bi juróomi weer yi nga xamante ni moom moo leen fi dese moo tax ñuy dang-dangi maanaam moom la ñuy xeexal ngir nuñ mën a defaat ba xeex ngir juróomi weer yi leen fi dese waaye man Ousmane Sonko maa ngi xeex ngir 50 ans yi nga xamante ni moo nekk ci sun kanam maanaam juróom fukki at yi nga xamante ni moom moo nekk ci sun kanam Cheikh Bara Ndiaye. léegi nag di nga ma may tamit comme tudd naa Ousmane Sonko ma yóbbante ndax xam naa ne dina ma seetaan li may wax mooy man Ousmane Sonko daf maa waxal boppam. daf laa waxal boppam. ci lu yàggul ne ma ñii juróomi weer yiñ fi dese la ñuy xeex maanaam 5 mois yii nii la ma ko waxee dana ñii 5 mois yii di ñëw la ñuy xeex man 50 ans yii di ñëw laay xeex. bokkuñu. moo tax xeex bi du am solo. ba tey moom Cheikh Bara Ndiaye muy gën a jëm rek ci mbirum Ousmane Sonko ginnaaw ni nga xamante ni la ko yàggoon di gëmee nit ñi nga xamante ni ñooy patriotes yi nanu waaj te xam ni kat moom kii di Ousmane Sonko amul lenn loo xamante ni dina ko tere bokk ci élection yi nga xamante ni moom moo war a am ci atum 2024 ci le 25 février moom Cheikh Bara Ndiaye mu demoon ba xam leen daal ni ma wóore ni sax man Cheikh Bara Ndiaye laa tudd ni la ma wóore ni kat man bisu bu ma demee di voté ji dinaa fekk liste wala bulletin ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ci taabal ji moom Cheikh Bara Ndiaye ba tey mu dellusiwaat ci lu demee noonee kon buñ ko laajee rek ci li nga xamante ni mooy mbiru plan B yi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy wax ñu déglu ba xam moom Cheikh Bara Ndiaye lan la ci tontu. xam naa di ngeen ma laaj ci affaire plan B yeeg Sonko est-ce que dana bokk ak du bokk tey laay gën a waxaat Sénégalais yi ne leen. waaj leen élection yi Ousmane Sonko dana nekk candidat insha allahu taala. te loolu ma wax dana am te da ngeen ko fekk. da nga koo listixaar wala. amul listixaar amul dara gis nga ay affaire tribunalu Casamance kii man tribunal yi gëwuma ko. gëmoo ko waaw parce que mënumaa gëm. waaw. ba Sonko nekkee ci bitti ba léegi. di politique ak tey saa bu demee tribunal ci fekk dañ koo topp maanaam du fa am ndam. du fa am ndam waaw. ak ku ko fa mën a yóbbu ak lu mu ko fa mën a yóbbu ak lu mu ñàkk fayda danañ fexe ba Sonko moom du fa jëlee ndam saa buñ ko tooñee mu dem ne. kon ñoo ko déggandoo moom Cheikh Bara Ndiaye ni mu ko xamle mooy Ousmane Sonko dina nekk candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal ni mu ko waxee nag ginnaaw bi nga xamante ni Sanjogo laaj na ko ndax da nga koo listixaar nee na pas listixaar sax waaye damaa xam loo xamante ni moo sut
tribunal yi nga xamante ni moo am fii ci sunu réew Sénégal di yoon ndax kat mënuma comprendre yoon boo xamante ni kat moom kii di Ousmane Sonko saa boo xamante ni dañ ko yóbbu ci yoon du fa amee ndam bu fekkente ni sax nit ak lu mu tuut bu ko porte plainte wala mu yóbbu ko ci yoon ñu jël dossier bi parax xeek te ko dal di ko fay jox gàcc defet maanaam te moom saa boo xamante ni tooñ nañ ko ba mu yóbbu ci yoon dossier ba du mujje fenn moom kii nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye ba tey mu ñëw bu baax ci jikko yi ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko xamle bu baax ni Ousmane Sonko kat ñii nga xamante ni moo ànd ak ñoom ci politique dafa mel ni xamuñu kan mooy Ousmane Sonko ndax li leen yitteel maanaam bokkul ak li nga xamante ni moom moo yitteel kii di Ousmane Sonko dem na bay xam leen sax Ousmane Sonko nekk président ilif lépp ak nekk ab enseignant ci école di jàngale te jaarale ko ci yoon ñu koy fay 200,000 la yemale kon moom Cheikh Bara Ndiaye ba tey mu continuer ñii di politique ak Sonko dañoo xamut Sonko xamuñu ko. billaahi gis nga Sanjog Sonko baax te rafet xol te set te yiw te yaru te maandu te bëgg diine te bëgg nitu diine billaahi Sonko ñoom li ñu comprendre ba tey mooy waaw ñoom dañoo yaakaar ne Sonko day politique pour falu waaw Sonko di politique pour jaamu yàlla maa ngi lay giñal ci alxuraan Sonko doon président Sénégal di diriger réew mi ak doon enseignant buy fayee ko weer 250,000 te teg ko ci dëgg billahi wallahi wa rabbul kahbati la yemale su doon politique xam na ni muy def ba jot bagage lu Yërim Seck nee na Sonko nand teewul man bu ma kóoloon rek téléphone nii rek ma régler problème bi kon loolu mooy Sonko nekkul ci justice problème mu di ay affaire u diil la woo moom ñu diil ma régler problème bi aywa kon ba tey ni mu ko xam ne rek di xam ne ni kat Ousmane Sonko politique bi nga xamante ni mooy ñor ñi fi nekk maanaam nekkul loo xamante ni lu ko ñor la waaye bu fekkoon loolee ñor na ko dina def ni nga xamante ni la ñëpp di def ngir rek jot ci li nga xamante ni moom mooy nguur bu fekkante ni woon falu rek moom moo ko yitteel bañ a teg mbir yi ci yoon kon ni mu junjee kàddu yi see Yërim Seck yi nga xamante ne xamle na ni kat bu ko Sonko woowoon rek mbir yi jeex moom Cheikh Bara Ndiaye kon ñoo ko déggandoo mais xam leen daal Cheikh Yërim Seck daf koo woo ci dil te xamul ni kat moom kii di Ousmane Sonko nekkul ci koo xamante ni day dox ci mbir yu demee noonee. bi muy def grève de la faim dafa am benn wax rek bu ma ko wax mooy sénégalais yi wan nañ na la pare nañ pour dee ci yow te wan nañ la ko ay yoon sa grève de la faim bii nag mooy wan sénégalais yi ne leen pare ngaa dee yow kon am na solo ci yow aywa kon ñoo ko déggandoo moom Cheikh Bara Ndiaye fi nga xamante ni fi la jeexale ay kàddoom rek mooy Ousmane Sonko kàddu yi nga xamante ni kat nee na moom la ko wax jamono ji nga xamante ni mu ngi ci kaso bi ba amal li nga xamante ni moom moo di grève de la faim bi moom Cheikh Bara Ndiaye ni mu ko xamee rek mooy moom comme Ousmane Sonko grève de la faim bi mu nekkoon lu normal la ndax sénégalais yi kat dañoo pare ngir dee ngir Ousmane Sonko kon moom itam mu wan leen di pare naa dee ngir yéen kon noona la moom Cheikh Bara Ndiaye ci fàttali moom mii itam ginnaaw bi nga xamante ni jëloon nañ ko ba dal di koy tëjoon ci kaso bi ci tuuma yi nga xamante ni tegoon nañ ko ci kawam loolee waraloon na mu amaloon benn grève de la faim moom itam ba kii di Serigne Mouhamadou Mountakha dal di koy ñaanoon ngir mu dakkal ko loolee moo waraloon mu bàyyi ko moom kii di Cheikh Bara Ndiaye. kon jërë ngeen jëf loolu mooy jàngat bi nga xamante ni moom lañ leen indiloon muy kàddu yi nga xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye indi na ko wala lenn ci kàddu yi ci retouram bi nga xamante ni amal na ko foofee ci Walfadjri jërë ngeen jëf Infactu Buzz